mbokk yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di sàkku ay ñaan bu baax ci jëmm yi nga xam ne moom lañu gis nii ci écran bi mu di sëriñ Cheikh Amar ak sëriñ Xaadim Amar ak soxna Fat Dieng ak soxna Toorat di sàkk ci mbooloo mi ñépp def fatiha ak fukki lixlaas ak benn te jekk salaatu ala nabi guwaay man yéen leen ko fa ñu nekk yàlla suñu borom bi doole leen jéggal ak yërmande ci barkeb alquranul karim bismillahi rrahmani rrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabina muhammad alayhi salaatu wasalaam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare. jiital ci ziar bi nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak yaram. ginnaaw bu loolu wéyee nag ñoo ngi sant bu baax sëriñ Mame Amar mi nga xamee ne moom mooy xalifa sëriñ May Amar te nekk ci boppu njaboot bi te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mboolem ay rakam yépp. kon tey dañoo ñëw ngir di leen defal ay témoignage ci jëmm ju baax di ko wax sëriñ Xaadim Amar. waxtaan Sëriñ Xaadim nag dina xaw a jafe lool waxtaan Sëriñ Xaadim moom dina jafe lool ci ñun. waaye liñ ko mën a séeréer daal ci li njëkk li ñu xam mooy ab jullit la woon moom Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Mame ab jullit la woon boo nga xamante ni waxtu daawu ko raw daan jëfi jullit gis ko raw ba ni mu feebare ni muy tëdd ci feebar wallahi xasi dama ko daan yërlu ci néegam muy taxawal julli di julli àggoon na foo xam ne si ni mën naa ne la julli mën naa la wax ne la julli demoon na ba nga xam si mën naa ne da koy wàcc parce que àggoon na foofu mënul woon dara waaye danaan jéem a di nab yi te dama koy yërlu guddi 22 heures ma koy yërlu fekk ko ci néeg bi wallahi xasi ci néegam bi ci suuf muy sëgg di nab di julli kon kooku am na fu mu teg diine foo xam ne si ni xam na ne lii moom mooy njëkk te moom mooy mujj. nekk nit koo xam ne ci ñun kenn la woon ci ñun te mën naa ne lépp ñoo ko defandoo. Sëriñ Xaadim ñoo bokk way jur ñu yar muy Sëriñ Mame Amar ñu suñu way jur jugee te ba ñu teg ñu ci loxoy Sëriñ Mame mu boole ma man ak Sëriñ Xaadim moom yar ñu ci këram googu ñoo bokkoon benn néeg bu ñuy fanaan ñoo bokkoon jenn daara bu ñuy jànge lépp rek ñoo ko defandoo ñoo jëlandoo soxna ñoo jàngandoo ba noppi am di jàng xam-xam. Sëriñ Xaadim nag nekkoon jëmm joo xamante ni li ma gën a xam ci moom muy ku nangoo jaamu yàlla koo xamante ni maanaam ku gëmul Sëriñ Tuubaa itam waaye koo xamee ne ku woyof la ci amuk taalibe ndax Sëriñ Xaadim foo ko mas di fekk maanaam la muy njëkk a def mooy day daal di reetaan nga gis ne kii maanaam xar kanam bi leeroon na ko nañ amul dara lu ci nekk lu dul ak woyof ak taalibe ak bëgg lu baax. ak Sëriñ Xaadim jëmm la ju amoon solo fii lool baat bi ma wax nag ci sama xarit la kooku mën naa law ci kër gi Sëriñ Xaadim ku ne mën ngaa wax ni sama xarit ndax yàlla moo ko defaloon taw feex jooju mu lewet xajoo ñëpp wax ni la yonent ba waxoon kaadal xalimu an yakuna nabiyyan ci lewet xaw tuut mu di yonent Sëriñ Xaadim loolu daal. mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi dégg suñu kaddu ci jataay bu am solo bi nga xam ne waa Hisnul Labraar di sëti Sëriñ May Amar
ñoo amal jataay bu am solo bii ngir def li ñaan rendre hommage jëmm joo xam ne jëmm ju mat a fàttaliku la ju mat a bàyyi xel muy Serigne Khadim Amar. ndax Serigne Khadim dafa nekkoon nit mag joo xam ne man yiir képp koo xam ne mi ngi woon ci ron tànkam. Serigne Khadim taalibe la defoon boppam moom foo ko masaan fekk sax bu doon benn siis la moo la koy jox toog ci suuf. jànge ci Serigne Khadim mooy doon nit te nite. Serigne Khadim nit te nite la woon. gis nga kër Morgu ba Bintax maam Morgu ba Bintax mi nga xam ne moo jur Serigne Ndonga Joor Serigne Paati Joor Cheikh Ibrahima Joor Njaarnde. Serigne Khadim bi mu fi jógee ñëpp xam nañ ni téye woon na kër googu te jëmm la maam Morgu ba Bintax boo ko téye nga ñëpp ndax juróomi doom la am muy maam Ndonga maam Paati maam Ibrahima ak maam Omar. Serigne Khadim bi mu fi jógee juróomi kër yooyu yëpp yëg nañ ñàkk gun ñàkk doom ji am njariñ ci famille bi doom ji nga xam ne mën naa pousse askan wi pousse famille bi mu avancé. Serigne Khadim nit ku gore la nit ku jullite la ndax man yàlla daf ma nattoo noo xam ne si xëy na bu sa jikko melu na war a mel rek ngir ñu ànd dana jafe sa moom léppam jikko ju rafet la ku ko xam ne xam ko ci loolu nit ku gore la ndax loo ànd ak moom Serigne Khadim mënoo xam lu ko métti mënoo xam lu mu ñàkk ak lu ngeen ànd ak lu ngeen jaxasoo lu mu mën a yorit bu fekkonte ne yoroon nga ay milliards wala nga yor ay millions mu yor benn junneem moom jàpp ñu ne benn junneem boobu yéen ko war a bokk sa nga denc sa li nga am kon loolu mën nañu wax ne kon gor dëgg nga kon mën nañu wax ne ñàkk nañ gor dëgg ñàkk nañ julli dëgg ñàkk nañ taalibe Sëñ Tuubaa dëgg ñett yooyu nag yaakaar naa buñ ko jàngatee kenn ku la jàng da ngay xam ne lii ma wax lu wér la ndax def naa bëri na ñu jëflanteel te képp ku mu jëflanteel mosoo ci am lenn looy xeebeet ci li nga xam ne moom nga jëflanteel moom kon jullit la gor la taalibe Sëñ Tuubaa la. doomi Serigne Mama Amar ak Soxna Toola moom Serigne Khadim ku respecté woon ay waajuram la joxoon na cër lool ay baayam cër bi ñu joxoon sëñ Mama noonu la joxoon baayam yëpp mboolem koy rakk sëñ Mama rek joxoon na la cër te it am na foo xam ne wax dëgg yàlla féeti woon na la fa soo ko nee jógal mu jóg soo ko nee toogal mu toog rawatina nag man ci sama jëm bi bopp yaakaar naa képp kuy seede ci Khadim am na lu ma ci xam ndax Serigne Khadim jamono bi ma nekkee fii di jàng école Daaru Xuddoos bi booba man laa nekkoon ak moom ci kër gi mu nekkoon xale bu ndaw daanaka dama ko daan fob nii di ko gàddu ndeysaan mu daan wax yu xorom ñu di ko reetaan ma seeni rek daw laxasuma kon yàgg naa ak moom lool wante wallaahi alazim nit la koo xamante ne nii ku jafe ci doomu aadama yi moom Serigne Khadim wax ci moom nag dinañu tiis lool ndax suñu xol dafa tooy ba tey ji ma suñu xol dafa tooy mais li nga xam si noonu la toppee ay waajuram topp ndigalu waajuram bu góor topp ndigalu waajuram bu jigéen noonu la jiire ay rakkam commencé ko ci man mi nga xam si ni ma topp ci moom di dem ba agsi ci ki nga xam si ni moom la sëñ Mama mujj am ci xale yi noonu la leen topp woon kenn ku ci nekk jël nga aw ñaxam dundale na la ko kenn ku ci nekk jël nga ay xalaatam kenn ku ci nekk dugg naa ak yow ci ruq waxtaan ak yow ci loo xamante ne ni man nii yëguma ko keneen ak kenn yëgu ñi mu bokkal Baye ma Ibrahima nii xam na bu baax li may wax moom dafa demoon ba xaritoo ak Khadim ndax lan jikko ji suñ Khadim yor maa def ak ñoom. taalibe la woon itam nag ndax ku bëggoon Serigne Touba la ku ko fonkoon te ku ko doyloo woon la itam ba ci maamam Serigne May Amar nga xamante ni li ñuy wax kuréel gi lëkkale sëti Serigne May Amar yi collectif des petits-fils de Serigne May Amar nu nekkandoo woon ci ak moom doon liggéeyal Serigne May Amar doon liggéeyal Serigne Touba ci kër Serigne May Amar waaye luñ masaan di def itam kenn daawu ko ci jiitu. lépp loo xamante ni mas nañ ko laaj ci lu jëm sax ci wàllu cotisation ak conférence bi nga xamante ni moom la ñuy def muy conférence sëñ May Amar yi amul kenn koo xamante ni mas na ko ceebal
lépp luñ ci mës a laaj joxe na ko ba mat sëkk ba joxe loo xamante ni sax loolu ñuy wax jaayante daana ko def daana jël sax loo xamante ni laajuñ ko mu jël ko joxe ko ngir bisu maamam bi ci bisu alxaaji sëriñ May Amar ku fonkoon bis bi la itam ku fonkoon bis bi la lool waaye nag ku fonkoon ay waajuram la waxuma la bay maam mi nga xamante ni mooy waajuram waaye képp koo xamante ni bokk nga ak moom rek muy rakku baayam rek jàppal ne sëñ Xaadim joxoon na ko cër boo xamante ni cër bi mu joxoon waajuram rek la ko jox sëriñ Xaadim ab tabla woon alalam musu koo boole kenn ku yàlla bind bari waa na ñoo xamante ni si saa yu ñu toogee seen xol seen mbir dëgër sëriñ Xaadim lañuy woo buñ ko woowee baat ak tontu lay doon maanaam nit koo xamante ni si dafa tabe woon lool ci alalam la waaye tabe googu it yëmul ci alalam kase sëriñ Xaadim noonu la tabe woon ci darajaam nit ku woyof la woon te woyofaloon adduna lool sëriñ Xaadim nitu kersa la yaakaar naa li mu wax témoignage bi moom la ñëpp di wax rek bari yërmande la maanaam am na benn bunt bu Sëriñ Tuubaa wax ci tasawudu sixaar bunt mu xaddama boo demee ci tasawudu sixaar Sëriñ Tuubaa di wax naan yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa wa laazimu man laa yasaalu aabida li rabbihi ilal huda xaayida fa kullu man baadar waxta sixari ilal huda saraax waxtal kibari wa man tadaaraka la si xat faata min alaqa wa amara aw xaata bi tawbati nasuha wal ixbaali ilal ilahi faaza bil kamaali sëriñ bi loolu la jàppoon ba digle buntu boobu yi mu mel ne buntu boobu nag sëñ Xaadim ma nga ca woon buntu boobu sëñ Xaadim lépp la copié lépp ca buntu ba moom la sëñ Xaadim copié waaye ku yërëmoon ay rakkam la itam nag ndax boo gisee ni mu daan doxalante ak ay rakkam rek xamoon nga war a xam ne dëgg ni kii ku am yërmande ku am cofeel ci ay rakkam la ndax nam doon doxalee ak ñoom rek boo ko xoolee xam ni doxal yi nu yërmande la amul rakkam ju ko yab ci ñëpp a ko miin itam nag miinoon nañ ko ñoom rakk yi doon waxtaan ak moom doon kaf ak ñoom waaye respecté woon nañ ko itam nag ndax kenn mësu ko ciy jéggi benn baat boobu nga xamante ni waroo ko wax wala nga def ko loo ko war a def lii kaf bi di bëri lii mu doon wàccee boppam lépp ci digganteem ak ay rakkam dana jëflanteeg ñoom nam war a jëflanteeg ñoom ci aw yiw jëflanteeg ñoom nam war a jëflanteeg ñoom ci njekk waaye itam nag yamale boppam yamale goo nga xamante ni itam la kaf ka di bëri it kenn du ko ci jéggi ba wax ko loo nga xamante ni waroo ko wax wala nga def ko loo xamante ni waroo ko def loolu yëpp nag jëfinam la jëf boo nga xamante ni mi ngi koy jëflante ak nit ñi. nit la woon koo xam ne bariwaana nag ginnaaw bi mu dëddoo nit ñu bari ñu ñëw buñ ñëwee da ñaan moom de defaloon na ma lii ci lu baax ndekete moom ba mu ko doon def lii rek moo ko mënoon a feeñal ginnaawam mooy bu demee ba làqu nit la woon tamit koo xam ne dégg naa ci benn vidéo bu jàll rakkam ji di sëriñ May yàlla na fi yàgg moom it ab taxawaayam ba mën a wuutu magam ji wax ci wax ju am solo ndax sëñ Xaadim am na ngërëm te ku ci nekk xam na ne jërëjëfi waajur jërëjëfi suñ borom la te man toog naa waajuram ne noppal na ma jërëjëf kon kooku am na ngërëm moom sëriñ Xaadim ngërëm li tamit liñ ci mën a seedeel mooy ba mu xàmmee ba léegi nii waajuram wi sëlmalee fajar bu gessoo dana gis sëriñ Xaadim ci ginnaawam nes tuuti buñ jullee ba pare mu nekk ci liggéey ba nag weesu woon ledut ci biir kër gi la nekkoon ndax xam ngeen ne sëriñ May
Seexuna Xadim si Ahmadou Bamba daf ko nommé woon mu nekkoon docteuru l'islam loolu la bàyyee njabootam gi ba mu yegg si tey ci sëriñ Mamba mii mu nekk ci ak moom Xaadim di ko ci jàppale guddi di ko ci jàppale bëccëg moo tax ma ne leen fu mu masaan sëlmale fajar rek jël na matuwaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee indi ko ci mbaar mi toog ci wetu waajuram wala bu mu faa jógee dana ñëw noddu ci bis. sëñ Xaadim am na bis boo nga xam ne dañoo toog am kilifa gu ko woo ci ay kilifaam de ni ko yu fekk ma fii léegi ak café ak sukkër yàlla doon sax boobu fii la ko fekk ci kër ci salle bi mu coupé ni ma ne damay dem ma ne ko wax dégg naa sa appel bi de man ma donc noonu wéef waaye wéef ko du teggin daal ma jaar fa rek jox ko xam nga yooyu ay qualité la yu nga xam ne ay jikko yu rafet ba pare ñëwee la boppam kilifa yi xam nga nit mën naa am ay kilifa ba pare ragal loo leen boppam ba kilifaam duñ ko ñemee teg dara waaye suñu Xaadim dafa fexe woon ba jëmmam ay kilifaam ñeme ko am na bis bu nga xam ne man maa ngi moom dañoo ànd di doxantu fii am 28 ñu joxantu am kilifa gu mu dajeel nga xam ni ci kii askanu la bokk waaye moom xam na ni kii moom moo nu boole li bi ñu dajeeg moom rek kilifa boobu daal ni ah waaye yéen fu leen jëm nii ñu ne ko ñu ne dañuy doxantu nii rek mu ne waaw dégg naa ci ànd bi nga ànd sama xol seet na ci guy waaye nag da ngeen fexe ba ànd bi ñuy ngi nga ànd nii na ngeen xam ki ngeen war a àndal toujours na ngeen xàmmee seen i ndaw la bu leen ci rax ku ci wërta bokk ndax nit day xam boppam bis boo leen ci raxee ku ci wërta bokk rek bu ëllëgee mën ngeen koo rëcc kilifa googee man dama yaakaar Sëñ Xaadim foofu la ñu am dem ëllëg suñu daje man ma damaa dem xëyoon dem fa man ko ran man ma la ñuy wax dafa am solo goo tax moo tax man dama doon ko yóbbu àjjana rek man ko Sëñ Xaadim vraiment man daal xam naa ni xaw ma man lu ma parce que dañ daan tooñante nag lu ne daan naa ko wax lu ne dana ma ko wax bëgg Serigne Touba ci doxinam loolu dama yaakaar na moom ma dem ci ñoom foo gis mën na la ko seede muy jikko yu ko lamboo jikko yu baax doon taalibe Serigne Touba baax set nag. Ansar TV bi ba mu ko créé caméra yi mu commandé woon siin ba mu ñëwee yàlla daa dogal bi muy agsi maa ngi moom ñoo toog fii dinaa indil ko mu wax ma bu ne lam ko jënd ak lam ko def ak programme ba mu def ci studio ba yëpp ma ne ko lii métti na xaalis bëri na ci ñàkk mu ne waaye nag xam nga lu tax ma def ko mu ne ko amul ma famille bu góorgóorlu jéem a samp yu mel nii dañ koy soxlaal ñeneen la te ñeneen ñi ngi koy soxlaal bu leen neexee ëllëg ñu xañ la ko mbaa seen mbokk soxla ko ñu xañ la ko yow jox ko seen mbokk buñ góorgóorlu ba def lu mel nii nag yàlla mën nañoo dimbali ba ëllëgee duñ jëli fi kenn duñ def lu ñu yor te loolu boo seetloo feeñ la ci màggal gi di jàddi yan événement bu am ñu soxla rek fii programme yi mu am fii yëpp ci kër Sëñ Musaa moom moo ko jël ba ci sëñ Muniru màggalam bi mujj def nii Sëñ Xaadim ko jël Ansaar ko jël si kon kooku ay mbiram dafa matale ci digganteem ay xaritam noonu la leen jàppe woon ku ci mel ne Serigne Modou Amad ku ci mel ne Sëñ Mor ku ci mel ne Sëñ Abo Gay ñeneen ak ñeneen ñi nga xam si mënu ma leen Sëñ Paati Amar mi nga xam si moom Sëñ Misbaax mënuma lim ñëpp waaye Sëñ Xaadim noonu leen teewoon ku ci nekk ëmbal nga ko kersa ndax lim la ji te nag suñ borom moom moo bëggee noonu nag suñ borom moom moo bëggee noonu ay mbiram fu moo taxoon ma jaar la foofu mu nekk nit ku jafe ci génération bi nga xam si moom lañ nekk kon tey bu ko suñ borom jëlee dañuy santaat yàlla bu baax dañoo alhamdulilahi ala kulli haal wante nag dina tooyal na xol yi bàyyi na fi naqar bàyyi na fi tiis bàyyi na fi njàqare bàyyi na fi lu baree bari waaye nag suñ borom moo ko jël moom moo ñu ko gën a soxla te li muy nekk ci feebar bi li muy tawat ak yëpp musuma fàttaliku foo xam ne si nee na wala mu yëngut déedéet musul am laataag muy noppalu toog nañ maa ngi moom ci néeg maa ngi moom kese mu wax ma wax jox ko ndeysaan mu wax ak man ci kàddu yu teey am yoo xam si dénk nañu ko moom xamoon na ab demam suñ borom nag moom moo ne woon fii la ay mbiram di am mënul woon yàgg ci àddina kooku nekkul nit koo xam ne seen ni day mën a dund ci àddina bi dafa yàgg Sëñ Xaadim mënul woon loolu waaw dem ak Sëñ Xaadim moom lu ma bett la ndax foogee moo ko woon nii Sëñ Xaadim yaakaar naa ne man amoon naa ci taxawaay yoo xam ne ak yéene yoo xam ne si sama suñ borom mayoon ab dogal du fi jóge mukk ndax ba ma koy yégee guddeeg bëccëg yàlla xam na ne dama daan bind di yóbbu dem naa sax ba ca jumaa ja loolu yàlla sedd na dem naa ba ca jumaa ja ca barabu si Amadou Bamba ba ma ñaan fa ne suñu borom yàlla nga ñu dund rus ñu ci suñu doom bii Sëñ Xaadim loolu def naa ko ba ma ko yégee tamit metti na ci man lool ndax man de bàyyi Sëñ may jóge na fi sama yaay jóge na fi
ba ci ñii fi mujjee jóge kenn tàngaloo ko ci waaye suñu Xaadim mii moom ba mu fi jógee wax dëgg yàlla tàng naa ci lool ndax daa soroon ci sama xol waaw kon daal yëg-yëg boobu moom defoon na ko ci sama xol mais nag maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko àjjana yu gën a kawe am ko lam njaboot yi yow maa ngi fàttaliku bi ñu nekkee ci feebar bi nii ndeysaan ñu ànd dem ci suñu moraati ñu wax ko jàngoro ji ba noppi sëñ bi jox ko saafara si boo demee dégg naan biñ génnee li mu njëkk a def mooy dafa ubbi butéel bi jox ma ne ma sëñ moom barkeelu ci moom lañ doon ñaan loolu waaye dafa ubbi butéel bi na ma barkeelu ci ma barkeelu par daan na ko ma ne damay waaj a génnaat sax mu ne da ngay génnaat ma ne ko waaw mu ne mbaa doo fa yàgg ma ne ko déedéet du ma fa yàgg de incha allah damay dem rek ñëw waaye li ma fa nekk lépp sama xel mi day nekk ci moom guddi ak bëccëg wax lu nekk te ñàkk gi nga xamante ne si ñàkk naa ko suñu Xaadim dafa mel ne daal yóbbaale na lu bare ci man yóbbaale na lu bari ci man metti na lool nag waaye sant naa ci yàlla ndax lu bari lu ma doon xemmeem fii ne xemmeematuma ko ndax dem gi nga xam ne suñu Xaadim dem na ko bàyyi ma fi lu metti la nag waaye sóoraale woon nañ ko ndax suñu borom xibaaroon nañ ko ndikk ci alxuraan nee na alladi xalaqal mawta wal xayaat dee la jot a bind ci dund waxoon na tamit ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt na tamit ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt na tamit ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt waaw la ma cay yokk rek sama digg Sëñ Xaadim mooy jàpp gu ma jàppale boppam am na yu ko waraloon yooyu daa mat di wax nit ñi di ko xam ñu koy mën di jàppante ci suñu biir muy kilifa yi yar gi mu doon ñu yar yim yu baax yar yu baax yi nga xam ne suñu kilifa yàgg nañ ñu ko di ñu ko yar waaye seeni wax rek ay yar la boo koy jàpp mën na lay dimbali Xaadim dañu mas toog fii ngeen ma fekk mas nañ fi toog maa ngi moom damay wax ne sax kër gi mu fa saan dugg moom Xaadim balaa nuyu kenn day ñëw toog fii sama néeg maam jaar dana wax naan moom mi bokkal benn ndey dana wax ne Xaadim dafay ñëw buy génn sa néeg laa koy doog gis mu jaaratoo la néeg war ngaa fexe ba xam ne dund ki bu gàtt la day jeex du lu yàgg nga fexe ba njëkkante ak temps bi bàyyi fi jëf ju rafet ju nga xam ne bu ëllëgee say doom ak say xarit ak say soppe dinañ ko mën a jël di ko wéttilikoo mu di leen gunge ci seen dund Sëñ Xaadim moom réussir na loolu yàlla bu ko cat jiru ci bàmmeelam waaye nag nañ jël suñuy bët ak suñuy xel yëpp teg ko ci moom ngir maanaam bu ëllëgee ñun tamit lim am ñu ñaan yàlla mu am te mooy fexe ba bàyyi fi jëf ju rafet fexe ba bàyyi fi itam njaboot gu nga xam dinañ la tiitaroo loolu daal daan woon naa ko joxe mooy sama dénkaanu bopp xam ne man sama bët moom maa ngi ko teg ci moom xam ne di ko ñaanal waaye di xool doxin yi mu doon dox ma di ko roy ndax xam naa ni doxin wu sell wu rafet la doon dox ci digganteem ak ay bokkam. Luqmaan alayhi salaam dañ ko mas a laaj ñu ko sa melokaan wii yow foo ko jële mu ni am na ñetti mbir yoo xam ni fa su ma yéene tàggoog moom ci sama dund ñu ne ko yooyu mbir yan la mu ni sidduxul hadis lu ma la wax jàppal ni dëgg la loolu tam bu am solo la bu mat a jàngalee la ci wax lu ma la wax jàppal ni dëgg Sëriñ Xaadim loola ma nga ci woon beneen ba mooy daaxul amaana loo wóolu ci man boo ñëwee di nga ko fa maanaam Sëriñ Xaadim doon doxee noonu moom jëmm la woon joo xam ne boo ko dénkee mbir ma boo dikkee te na nga ko dénkoo noo ko koy fekk moo xam ay wax joo ko wax la secret bu si mukk boo ko waxee fa mu ko téyee fa la koy téyee rek lu mu xaritoo nit lu mu jege nit du ko wax bu dee alalal noonu yàlla defaloon na ko tax fex jooju ñetteel ba wala lam ca ñett ya bu njëkk ba mooy wa taraku ma la yaani nii bu sama ne yoon nekkul daal doo ma ci gis doo ma ci wax nga xam ne ku jàppoon ak njàmburam ñett yi nga xam ne Luqmaan dañ ko laajoon mu ni moom laa taqool te fa su ma yéene tàggoog moom dama ko daan gis ci Sëñ Xaadim waaye ku ne xam ne ni Sëñ Xaadim jàmbaar la woon ca ñàkk nañ nag koo xamante ni waxuma duñ ko am de waaye duñ ko gaaw ci njàmbaare ci pëseef ak pas-pas ak dog ak bëgg loolu xam naa ko ca mën naa ko seede ci Sëriñ Xaadim la ci topp mooy ñu am yaakaar ci moom bu baax a baax ci fa mu jëm ndax ku ci nekk xam na ne weer wi gën ci weer yi muy shahru ramadan al mubarak moom la fi Sëriñ Xaadim bàyyi ko
waaye ku ci nekk xam na ne tamit bis yi gën ci bis yi moom la fi Sëriñ Xaadim bàyyi ko kon tànn na bis dëkkaale ñi ak boroomam liggéey na liggéey bu rëy bàyyi ko ci ginnaaw kon nag loolu royukaay la kon nag yéen waa Hisnul Abraar ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci lu am solo lii ngeen xam ne da ngeen ko def muy hommage bi ngeen jagleel Sëriñ Xaadim Amar kon nag noo ngi ñaan subhanahu wa taala mi xam dara tëw yàlla na ko defal maxfiratan minallahi noo ngi koy ñaanal sunu borom yàlla ñi nga xamante ni dara tëwu ko yàlla na suñu borom dolli ko yërmande fa mu nekk te jéggal ko ci barkeb maamam ji alxaaji Sëriñ May Amar dem na ci ak ndaw waaye itam nag bàyyi na ginnaawam aw way wu rafet li muy doon ndaw li muy dem ci ndaw lépp nag jàpp naa ni nit nekk na fi ba màggat ca li mu defu ko fi. weeru koor benn fanu koor dañoo laa fa dem benn fanu koor laa fa dem seeti ko fekk fa saa bu ma ñëwee daanaka fekk Sëñ Moodu wala ma fekk fa Abo xaritam la xamee ngeen ko Sëñ Moodu sax ñoo diggante àggandoo fi bu fekk ñu toog waxtaan su ma juumut donc lañ fekk ko ñëw toog waxtaan bi maa ko gunge jiitoo ñoom Sëñ Moodu Abo jiitu maa ko gunge mu lëng ma ni ñu ba ci ëtt bi toog waxtaan ma tàgg ko ni kon maa ngi dem fi ne sëñ bi ñu ngi ci koor may tooñ sax naa ma sax yow da ngaa ragal koor xam naa ko kenn dootu la gisaat ñaari fan ñett waaw fii ci kër gi ba teel la ma Sëñ Moodu woo Sëñ May ni ma Sëñ Xaadim kër yàlla def na li gën ci moom waaye muy lu metti naqar la waaye day ñaan suñu borom xaare ko àjjana yi nga xam si ni moo gën a kawe dugal ko ci jannatul firdawsi ñi ngi ñaan njaboot gi ñu fa bàyyi suñu borom teg leen loxo di wax rek ne